sa adversaire dafa yëkkati benn kàddu nee na ngor gépp bu ñu dajale woon ci benn ngem bu daan leen benn porteur lan nga mën a wax ci loolu. waaw moom loolu ay waxam la rek mais yàlla baax na daal dimanche incha allah rabbi yàggatul ku ma xam-xam ne man gaynde laa yee amaana Papa Dia bu toogee di wax loolu micro yee ka dar caméra yi dar ka mais général Malika mi ne foofu sax wuy ma bu ñëwoon ma yuus ko barki Serigne Cheikh Fall général Malika bu ñëwoon man ma yuus ko kon man du ay Papa Dia ñoo ma fi bàyyi. dafa mel ni dafa neex ndax boo ko gisee Alioune Seye si ñoom ñu ngi ci toog ci laa bëri ay combat yoo xamante ni combat tay ma dee la mu génn ci moom tiitalul boppam waaye tiitalul ñi nga xamante ni ñoom lay àndal moom li mu gëm mooy na nga taxaw rek yow moom gëm na ni boo taxawee foo nekk dina la fa fekk. waaw incha allah na xam ne kon fu ma nekk dina ma fekk rek waaw ñun daal làmb ji mooy li ma la wax rek waaw ay kilifa ñu dar ay kilifa lañ àndal ay kilifa ñuy soññ waaw kon on n'a pas le droit à l'erreur incha allah rabbi mooy li ma la waxoon laa lay waxaat làmb ji doon na làmb joo xam ne làmb ji ñu ñor la waaw bëgguma wax ju sori te jaaleloo ma benn message muy baas bi suñu ginnaaw waaw dama ko bëgg a jaalale télé yëpp xam nga ñëpp di ko gis kilifa yëpp homme d'état yi homme d'affaires yi ñëpp seetaan ko Jibril Ndiir ñu koy wax xeeru Ngor numéro 1 moo yoroon sécurité bi fii côté place Ngor bi te fi mu toll nii dëkk bi jaxasoo na kenn xamatul lu mu doon par erreur lañ ko téye ñu ngi ñaan état ñu saytu dossier boobu lillaay wa rasul yi nañ ñu gëstul dossier boobu dossier xeeru Ngor ñu gëstul ñu ko bu baax a baax a baax ndax doonul loo xam ne lu ñu gëral la suñu dëkk bi fi mu toll nii manqué na sécurité waaw di ñaan état nag ñu xool loolu bu baax a baax a baax mu dellu si waat suñuy loxo wasalaam. mais bu ñu fàttali ni fëgg Alioune Seye duggoon na fi. di leen gën a métti Alioune Seye leen ko defoon. revanche sax wala lu mu doon. waa ñun maanaam amuñu lu ñu metti si làmb ndax Alioune Seye bu daanee si tëbu Ngor loolu suñu borom moo ko dogal rek mais adduna ñëpp xam nañ ne Alioune Seye mënul si tëbu Ngor waaye yàlla suñu borom dog moo yor ndam di maye amaana moo waral mu doxalee noonu te si te xale la loolu yàqalu ko dara si yoonu làmbam mais di nga wax ne Alioune Seye làmb ji daal ñun fonk nañ ko doon na làmb joo xam ne làmb ji ñu fonk la voilà. mais nee na nag yéen seen sarax daa yomb ndax bu leen sotti soow bu bëgg dina baax. waaw moom bu ko basé woo si sarax rek moom mu ngi nax boppam ñun maanaam làmb ji dañ see jël suñu temps jël si suñu yite entraîné si ànd see suñuy coach mooy kon li mu la wax léegi rek waaw làmb ji dañoo doon làmb joo xam ne làmb ji ñu ñor la. parce que dafa am loo xam ne tey jii maanaam buñ si génnee incha allah rabbi te dañ siy génne bu neexee suñu borom dafa am fu mu ñuy yóbbu fu sori voilà. génn Keba Kanté ci sa wet ndax ku ne xam na ni Keba moom li wolof naan mag bu mag la du yàpp moom. ci bis yu rëy rek lay génn mu génn ànd ak yow lan la lay. waaw mooy li mu lay wax bés bi bés bu rëy la te Keba yàlla sunu borom moo ñu boole mu doon suma lépp. ñuy ànd si lépp di dund lépp yee kon tey jii bu ma xewlee bés bi amaana lii sax ngeen gis open press bi nii mais am na leneen ak leneen loo xam ne maanaam waaw wax baaxul daal man dama koy ñaanal muy yàgg fi lool ndax xam naa ne làmb ji lépp lu si war barki maam Serap Fall lépp lu si war def na ko bu dee ay sarax génne na ko lépp lu mu doon bu dee mobilisation pare na ko waaw lépp lu mu doon daal fay na entraîneur yi li mu waroon def yëpp def na ko. maanaam lenn moo des man maa am lu mu leen desal te bu neexee sunu borom dina ma kàttanal dimanche incha allahu rabbi 20h gars yi teeru ma fii si croisement bi ñu yor drapeau bi di réegu di ñëw. ñu lay fay. nee na lamb ji du yàkkamti dara. day taxaw xaar la yow yaa xale yow yaa ñëw fekk si ko foog na day dem wala day taxaw xaar ki nga xamante ne mooy Alioune Seye Junior. waaw moom Alioune moom li ma koy wax mooy ñun si côté yëpp dañuy làmb parmi tous les plans moom bu mu xalaat ak bu mu xam ak bu mu xool man la laay indi mais bu arbitre sifflé bu neexee suñu borom dina xam ne man lii laa indi wala lee laa indi wala laa indi waaw lu mu aajowoo rek. nee na moom du dem fenn day taxaw xaar. waaw kooku maye dama ne pour nga dégg ma làkkal ay lébu pour nga dégg ma loolu affaire am la moom la concerné
mais dama ne la man liñ ma war a yabee nañ ma ko depuis ma jël combat bi te bu neexee suñu borom liñ ma yabee noonu si loolu laay dox jàpp ka si daan ka si bu neexee suñu borom. moom wax na ay supporters ne leen day teg baraada léwal deuxième jël temps yow lan nga wax say supporters. dama ne ba ko neexee na teg ba 50e man làmb ji yaakamtuwuma si dara de làmb ji alxuraani karim xam na ne yaakamtuwuma si dara dafa am lu ma war muy ndam moo ma war te maa ngi koy dagaan suñu borom yal nañu ko yàlla suturaal may ñu ndam voilà. Alioune Seye bu ñu fàtte ne xale yu bëri yëpp da leen a daan leen te Feugeula ku ko xam ci combat am xam ne day xeex est-ce que Feugeula lam daan def. waa jili man man du ma xale. du ma xaleb kenn man la Feugeula nee na yaayam du ma xaleb kenn dama ne la làmba ji du ma si xaleb kenn amaana nag waaw gars yi des fois micro yi dar leen ñu wax lu leen neex mais Seydina Mouhamad xam na ne man ku ma làngalax roi des arènes takkusaan kenn du ma wax cim man jàmbaar laa xam naa ki ma doon xam naa li ma doon waaw mais adduna làmb du ay wax làmb confirmation la te damaa toll si période yoo xam ne damaa war a confirmer dafa am loo xam ne dama ko war a wane li ma war a wane mooy li samay morom di wane di teral seeni waajur di teral seeni morom man loolu laa fag seene wane fu sori drapeau bi roi des arènes lañ ko tuddee bu toogee xaar ma bu yàggul dara incha allah rabbi dañuy géew max moom barki alxuraani karim dama ne la drapeau bi roi des arènes lañ ko tuddee Modou Lo bu toogaatee 3 ans wala 4 ans si làmba ji 4 ans bëri na dañuy wure parce que dafa am objectif boo xam ne moom lañ am ñun maanaam mooy li mu la wax léegi rek waaw làmba ji fi mu toll nii li si des bëreetul Papa Dia dinañ jëflante te buñ jëflantee ba noppi àdduna dinañ xam kan mooy Feugeula bu Ngor déggoo lim la wax moom Papa Dia moom waxuma la moom mais àdduna wërngal këpp dinañ xam kan mooy Feugeula bu Ngor sama façon cosaan sama façon tuus li ma nar a bëresee si làmb ji xam-xam bi ma nar a indi si làmb ji tactique bi ma nar a indi si làmb ji incha allahu rabbi dinañ xam ne kii du moom rek mooy dem ay mag a ngi si ginnaawam. ci wàllu mobilisation ku ne xam na ni promoteur bi tëgg bis bi nag dafa jël ñaari xale yoo xamante ni wóolu nañ leen muy yow ak Alioune Seye si ñoom mais Kéba nee na bu ma wax ni xale ndax Alioune Seye du xale dafa jël mag ak xale kon boole leen ci wàllu mobilisation lan lañ mën a xaar ci yow ndax cosaan ak aada bu ñëpp xam nañ ni dinañ ko mais ci mobilisation lan lañ mën a xaar ci yow. waaw yow boo waxee ne sa waay nee ne sa waay mag la waaw xëy na waaw da lay waxee loolu rek mais Kéba si boppam moom fonk na làmb ji fonk boo xam ne heure bu nekk dama koy woo mbaa entraînement nga mbaa yaa ngi dallu mais côté mobilisation man duma si wax ndax Kéba yi nii sama droite moom mooy lépp làmb ji biñ demee bay waxaale moo ne ma bul fi nekk di waxaale làmb ji man jël naa ko incha allah rabbi déggante la sa papa nga waxtaan ak moom su d'accordee léegi ma woo gars yi ñu ne ma làmb ji taxaw na si laa woo paa bi waxtaan ak moom mu ne ma d'accord naa ma ne ko Kéba paa bi d'accord na jël na avance bi waxaalewul si prix waxaalewul si dara moom moo géré lépp ji li man xamala la am entraînement ñëw dalal waaw bu répété jotee ma ànd ak waa juddu suur sama gars yi ñuy jël meilleur tous daaw bu ñëwee stade def lu neex mais CNG nag maa leen di wax daaw dañoo jël meilleur tous defaluñu ñu benn affaire yaa ngi dégg waaw ñu ngi leen di xaar nag ñu ngi leen di déglu amaana ñu ngi si yoon bi ñu ngi leen di déglu déggoo lim la wax meilleur lutteur meilleur tous nuñ ko waxee meilleur lutteur de l'année tout dañuy ramasser lépp indi ko fii si dëkk bi incha allah rabbi waaw ñu ngi leen di jaajëfal di sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw tey wax ne waa Ngome loxo géej Kaayaar Yaraax fukki pencee ñaar yëpp 121 tundu lébu yëpp di leen wax ne man mbërëm lébu mi maa leen taalal may loxo di leen ñaan ngeen ñaanal ma imaam yi Ngor yeex yëpp waa kër Cheikh na Cheikh Sarr wuyu si Ngor waa kër Mamour Moussa Fall ñëpp daal képp kuy téye kurus fii si Ngor maa lay ñaan nga ñaanal ma di jaale dëj fi amoon bi passé ku su mel ne suñu papa Ndoye képp ku ko xam ne Ngor rek moo ko ñoroon ak ñiy làquwaat si ginnaawam ñëpp di leen ñaanal suñu borom xaare leen àjjana suuf sedd seen kaw